mën a doxal réew mi ci tous les domaines loolu dafa am solo te dafa war a nekk parce que jigéenu Sénégal gàcce ngalaam elles sont bien formées elles sont compétentes elles sont capables elles sont braves donc loolu vraiment jigéen ñi bëgg naa ñu daje maa ngi koy wax Cheikh Tidiane waxtaan pour xool nan la ñuy gën a takkoo mobiliser parce que ku gagné fii jigéen ñee la gagné. dëgg la sans jigéen ñi kenn gagné voilà. wax wi neex na de waaye jigéen ñi tey leen seen carte tey leen seen carte ba programme bi jigéen ñoo xam lan moo si nekk dëggantaan dégg nga parce que moom nañu bàyyi aussi di leen dugal rek ci ay car ñuy tàccoog ñoom seen. donc vraiment yàqamti naa gis programme bi ba gis wàll wi nga jagleel jigéen ñi ñu wax nag léegi ci wàllum politique fii ci réew mi. gis nañ li xew yëpp semaine bi surtout bureau assemblée nationale bi ñu doon renouveler gis la fa xew diggante Yewwi ak Taxawu waaye dama bëggoon comme waxtaan wi du ñu may ñu dugg ci dans les détails ñu ñëw surtout ci kaawu kenn ki nga xam ne seen allié majeur la ndax lu tax mu nekk seen allié majeur tey bi ngeen doon taxawal Yewwi ci moom aussi ngeen àndaloon maanaam ci membre fondateur yi ngeen bokkoon. muy Ousmane Sonko nga xam ne tey yoon da ko teg loxo mu nekk ci grève de la faim nekk hôpital gis nañ li xew lépp ci fiche de parrainage yi ndawam bëggoon retirer yoon bañal ko ma bëggoon a xam tey yéen dafa mel ni da ngeen ci am ab tekkaaral dafa mel ni li tubaab naan soutien de façade rek ngeen am mais daanaka souteniru leen ko ni mu waree. te nag Sénégal dañuy ne Ousmane Sonko bu toogee dafay gën a yomb ci yéen de mbaa du looloo tax dégguñu leen ci torop. non je pense que d'ailleurs j'en profite d'ailleurs pour encore témoigner suñu affection ak nos encouragements et tout notre soutien au président Ousmane Sonko parce que li ma wax keroog lu ko dal bëgg Sénégal la ko teg bëgg taxawu Sénégal bañ nooteel moo ko teg donc je pense que bu fekkee ni am na kenn ci koo xam ne am na ci moom confiance ku koy soutenir ci zaahir ak ci baatin waa PUR loolu kenn naatable wu am na loo xam nag ne doo ko génne ci mbedd mi soutien mën nga ko def te Cheikh Tidiane wax na ko léegi loolu mooy li ngeen ci xam mais liñ ci nit ñi xamul la ko ëpp li ci nit ñi xamul moo ko ëpp donc Ousmane on est de tout cœur avec toi on te soutient boo gestoo ak foo mën a gestu di nga ñu gis sa ginnaaw ci zahir ak ci baatin donc loolu moom amuñ ci benn naatable. waaw baax na ba ci kanam incha allah xam naa du ñàkk dinañ leen ci cokkaasaat ma bëggoon nag ñu am depuis kañ nga commencé militer parti bi du PUR ndax man dama jàpp ne sénégalais yu bari aussi jàpp ko ne ku nekk fonctionnaire des Nations Unies amoo droit def politique donc kañ nga yegsi ci politique bi ak kañ nga bokk PUR. xam nga Nations Unies dañuy promouvoir bu baax a baax tout ce qui est engagement citoyen te engagement citoyen bi ci gën a am solo mooy action yi nga xam ni moom ngay def di contribuer ci sa vie publique de ton pays loolu kenn du la ko tere donc mën nga nekk membre d'un parti. mën nga nekk membre d'un parti. d'accord kon leer loolu amul benn évidence te li ñu lay tere rek mooy que mënuloo occuper ay charges ay fonctions au sein d'un parti mais dara terewu la bokk ci benn parti di ci militer di andi sa xalaat parce que politique Sénégal il faut aussi ñu changer la conception de la politique au Sénégal c'est pas seulement que lui ki nga xam ne mooy taxaw di meeting di yuuxoo ko tëbaka daanu kooku rek la ñuy jàppee politicien politique c'est l'art de gérer et d'administrer la cité képp koo xam ne yaa ngi jàpp ci administration wu sa cité képp koo xam ne yaa ngi def des actions citoyennes mais tu fais de la politique et c'est de ça dont on a besoin il faut pas que
Sénégal ñu andi ñu ci domaine bu nga xam ne maîtriser wuñu ko donc je pense que pendant tout le temps que ma nekk dans le système international maa ngi aussi di contribuer ci ay réflexion ci ay xalaat ci doxalin sama réew nu muy demee à travers ay associations à travers le PUR à travers d'autres mais mécanismes. kañ nga bokk PUR exactement. PUR bokk naa ci depuis bi nga xamee ni yàlla def na ma dajeeg sëriñ bi ñuy waxtaan lu bari ci doxalinu réew di échanger ay idées su ma ko gisee saa bu ma ko gisee dañuy waxtaan ci gouvernance dañuy waxtaan ci accès aux services sociaux de base dañuy waxtaan ci diplomatie dañuy waxtaan ci réduction de la pauvreté maa ngi rappelé waxtaan bu am solo bu ma waxtaan ak moom sur la mise en œuvre des objectifs de développement durable pour wax la ne la que loolu échange yooyu may am ak moom échange yu may am ak Cheikh Tidiane échange yi may am ak ñeneen c'est ma manière de contribuer à la réflexion pour rendre mon pays un meilleur pays. ba léegi tontu ma lu leer loolu kañ la parce que bu ma ne nag le 25 septembre la woon le 1er octobre ñu annoncé ne yow yaay candidat donc seen daje boobu kañ la woon kañ nga bokk PUR Sénégalais yi dañu bëgg a xam. depuis 2018 maa ngi contribuer maa ngi andi samay xalaat soit à travers sëriñ bi soit à travers yeneen membre du parti bi de manière effacée je dirais parce que samay fonction permettre bu ma ko woon donc loolu je pense que c'est une participation honorable et active dans l'organisation et dans la vie de la du parti. kon fi mu toll nii démissionné nga effectivement du système des Nations Unies leer na. Démissionnant du système des Nations Unies, j'ai renoncé à tous mes privilèges, j'ai renoncé à tout ce que j'avais comme prérogative au sein du système des Nations Unies pour répondre à l'appel de mon pays, pour venir servir mon pays, pour remettre mon pays sur le droit chemin. Parce que sunu réew soxla na ñu ko wàllu suñu réew dama naan Sénégal a ngi jooy te dañoo war a ñëw wàllu si ko sénégalais yi sonn nañu sénégalais yi tàyyi nañu ci gouvernance bu bon ci salfaañe ak yelleefu doomu aadama ci justice boo xam ni dafay sooxe ci yeneen ak yeneen daañu ci ñëw loolu nga nekk bitim réew te xam ne am nga capacité ak technicité wu contribuer ci ba mu redressé wu je pense que loolu doo xalaat ay démission Sénégal la ñu ëppal loolu yëpp moo tax it ñu ñëw incha allah. ma wéy rek ci laaj yi nga xam ne aussi sénégalais yi ñu ngi koy laaj xam nga bu ñu jógee si kii mooy kan wax nga leen yow yaay kan beneen laaj bi ñuy laaj mooy lu tax biir PUR am ay militants yoo xam ne dañu engagé sur le terrain ñu leen di gis lu bari sax ñoom lañ tàmm gis. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.